patriote ñu ngi leen di nuyuwaat di leen bégg di leen ñaanal jàmm di ko sàkku seen baax continuer leen di abonné partager like ndax seen mbégte saa su ne mooy suñu fierté ñu dem déglu ki nga xam ne moo di Serigne Asta Mbacké moo wax ñu jafe-jafe yi nekk ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye lan moo leen boole lan moo nekk ambition Ousmane Sonko ak lan moo nekk li nga xam ne moo di ambition Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey nit ñi naan ñoom ñaar dañoo am xiili xaan Serigne Mor Asta Mbacké lan nga ñu wax ci diggante ñaar. kii premier ba waxaa leen ko sénégalais. Diomaye leen la bëgg. présidentielle 2029 mu dem. présidentielle 2029 Sonko du bokk. loolu la bëgg loolu du ngeen ko nangu. maanaam cooli loolu la bëgg. Diomaye daa bëgg bokk te bëggul Sonko daa bëgg a bokk te bëggul Sonko bokk. loolu rek mooy problème bi parce que li tax daa bëgg bokk bëggul Sonko bokk. Diomaye bi mu faloo lan la njëkk a woote assise de justice loolu la woote woon. bi mu ko wootee ndax dañ ko organisé woon noo xam ne groupe bu na daa am ñu koy jiite. gis nga ñi si Diomaye dugal ma njëkk leen a gis. ñëpp ancien système bi lañ. ñoom Bamba Kassé kii Babacar Ba forum sociable. ñooñu Babacar Macky Sall jël dugal foofu. waaw moo taxoon Cheikh Bara déconné woon fa sax ne gisul lu mu xam. waaw de Cheikh Bara déconné moom gisul lu mu xam. léegi nag foofu Seydina Omar. loolu ba mu déparé Sonko àndu ca. te booba sax ban problème moo am ba ñuy assisté judiciaire boobu benn problème dong moo am muy Sonko daa am problème ak justice bi. léegi loolaa war a nekk waxtaan bi. mu lijjanti diggante Sonko ak justice. mais pas muy dem di lijjanti ay problème problème ba fi mooy lim ne dafa bëgg réconciliation dafa bëgg tabaxaat dafa bëgg jubóoluwaat nañ parce que doom ak bàyyi Diomaye doom ak bàyyi boo gis. ni nga ko waxee ci say kàddu ne maanaam dañu am problème ngir problème yi àdduna. xamal ne doom ju waaye dégg noonu doom ju yàlla meral la doom ju yàlla wan ginnaaw la. parce que doom ak bàyyi. maanaam lu war a indi seen problème ci àdduna man dama ko gisut. li tax problème mënuma koo gis mooy bàyyi ju ne dafa am ci doomam faveur boo xam ne dem nañ ba lislaam ni ku rey nit ju rey la ba mu des bàyyi bu rey doomam bàyyi bu rey doomam fene kenn du ko rey de. dañu koy teg ci ay daan mais duñ ko rey kooku moom lislaam nangu. kon boo waxee ne waajur yaa ngi seen biir kër ak seen doom yi di kii da nga xam ne seen doom yi ñëw jaarut yoon. doom yooyu ngay fexe yar ñu respecté waajur yi. ak lu mën a xew. waajur yi ak lu mën a xew ñu respecté ñu jóge ci mu def wàllu politique. ñu jóge ci mu def politique. politique boobu nag dañu ba Ousmane Sonko génn révélé wax lu mel noonu. moo tax Seydina Omar man effectivement man la ma waxoon. te mu doon loo xam ne it joxe woon naa ay tegtal si li ma doon wax ak preuve. teewul say commentaire ñu ngi fi ba tey. gis naa sax léeg-léeg kenn jékki-jékki si biir même commentaire ngir gis na ne lii aw saaga la wala dara. te it la doxal ma di ma saaga ndeysaan demeetul noonu. waaw dégg nga malgré loolu jotul si biir moom maa ngi ngeen cee bàyyi man loolu la dérange wu ma man maa. di commentaire di saaga. waaw gënul. loolu c'est de la lâcheté. jaana loolu parce que koo xam ne boo leen jàkkaarloo doo ko saaga. di commentaire di ko saaga. yëpp yambar la quoi kenn du ko def. vraiment. kon da nga xam ne Ousmane. ak Diomaye Sénégal li ngeen nanguut a gëm mooy ñoom ñaar dañoo tàqali ko te dootuñu ànd. yéen ñi borom xel yi xalaat yëpp xam ngeen loolu. yéen borom xam-xam yi xalaat yëpp xam ngeen loolu. Sonko ak Diomaye tàqalikoo nañ safini saa te dootuñu ànd. il faut ngeen accepter loolu. jeex na tàkk. sëñ Mawla Asta xibaar bi nga joxe du bu gars yi di xaar de. bu ñuy xaar. waaye lan moo ko jeexal sëñ Mawla li ko jeexal mooy da ngaa wax ne Sonko ak Diomaye. ñoom ñaar nekkoon na ñu naan Sonko Diomaye mooy Sonko. te léegi gisatoo kenn ku koy wax mooy par exemple ñoom ñi nga xam ne. ñoom la mbirum. bureau politique bi concerné gis nga bureau politique bu Pastef. nañu bàyyi Ousmane Sonko. nañu ko bàyyi nañ ko jàmmal nañ ko libre nañ ko ba mu libre. yéen a ngi ci ay politique yéen a ngi ci aussi di défendre ay poste ak privilège yéen a ngi koy def. pour yow bureau politique ci loolu waaw loolu la ñuy def. mooy ci naxante rek. loolu ci la ñuy naxante. ngir seen poste yi. ku ci wax nag naan ñun poste mooy lan ku poste doonul ci yow dara sànni sa poste yéen ñëpp démissionné jot na ci yéen. pour yow bureau politique bi. waaw ak ñi am responsable ci nguur doo war a démissionné. man sama gis-gis man su doon man a man. ñoom ñëpp dañoo war a démissionné. boo ko waxee. Sénégalais dañ naan la. man nag ànduma ak yow. waaw ànduma man kenn àndut waaw. xeexu politique ci biir la nga koy xeexee. waaw maanaam nekk ci biir di ko xeex. waaw noo koy mais boo démissionné yombal nga ko waa ji. waaw nekkal ci biir ba bis ñëw moom bu dee moo yor décret bi. moom mi la ko faloon mu dindi ko. bu waaw boobaa mu assumer ay responsabilités. ok man nag est-ce que nekkul ni ci li ne ni mooy bëgg leen piège. ñu daanu ci démission. déedéet man damaa jàpp ne démission bi daan am doon loo xam ne day du nekk la crédible ak dàq bi tey dafa am tuuti exception ci situation bi. xam nga li exception bi mooy Sonko moo jël procès jox Diomaye ne ko procès bii lañ war a sàmm yore ko sunum réew. procès boobu it la jaay population bi. procès boobu Sonko moom dem na ba xam ne Diomaye nekkatu ci loolu leer na ko moom. Diomaye nekkatu ci loolu. yéen ñëpp accepté ngeen loolu nit nag bu ngeen ne ci lii ngeen àndoon ngeen dem ba benn instant li ngeen àndoon yéen ne ngeen d'accord tu leen ci. man bu doon mën a damay bàyyi. man mbir moom mais mën nga buntu waxtaan sëñ bi. buntu waxtaan tëju na
tëju na waaw xam nga lu tax daa am ñoo xam ne booy waxtaan waruñ ko fekkee waruñ caa bokk te Diomaye nee na ñii moom du leen dàq ndax defuñu ko dara Diomaye nee na du dàq Abdourahmane Diouf Diomaye nee na du dàq Mimi Touré te coalition baa ngay gën a yaatu loola nag man damaa jàpp ne gars yi ci sàmm ay poste ak privilège fi lañ nekk fi ne ni ñoom nekkatuñ ci logique bi ñu nekkoon kon ministre yi wax naan non il faut que ñu xool nan la leen jubalee parce que ñoom mënuñu féete fii féete fee directeur yi koy wax ak député yi koy wax ak yëpp pour yow ñooñu ñëpp poste yi leen intéressé waaw ñooñu ñëpp poste yi leen intéressé maanaam jëmmi far ak Sonko far ak Diomaye loolu amut xam nga lu am maanaam nañu xool ci ñoom ñaar kan moo wàcc yoon wi ñu far ak ka wàccut te bàyyi ka wàcc déedéet loolu la maanaam ñoom bu ñu bëggee ne Diomaye wàcce naw yoon te mënuñoo féete fee bàyyi kee c'est-à-dire ñoom wàcc ça ñu ngi défendre ku wàcc yoon ki wàcc yoon dañ koy delloo si comme ni ko Sonko waxee woon kooku boo ko mënte delloo si da nga koy bàyyi mu dem ci waatam ci yoonam waaye di topp koo xam ne xam nga ne kii fa mu jëm du dëpp tey di mënoo koo tax a dëpp mënoo koo tax a tourné loolu man dama ko gis na benn faiblesse la mais bu démissionné waroon di njëkk am kay xanaa Sonko ko war a njëkk moom mi jiite gouvernement bi waaw moo tax ma ne la am na ñoo xam ne moom la ñuy déglu parce que aussi dafa war a démissionné xam nga ñu nanguwuñ loolu nit ñi monsieur parti bi Sénégal nanguwuñ xamul tax mu war a démissionné xam nga dañ naan Sonko su nekkee ci pouvoir bi di xam le xew moo gën mu génn te xamul la xew Sonko nee na moom xamul la xew loolu la leen wax de te moom mi ngi pouvoir Sonko nee na xamul la xew moo doon génn na leen moom politique sécurité bu pays bi nee na xamu ci dara waa jëri Sonko ci biir kay xamul mais après mooy dafa am koo xam ne day est-ce que réellement diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko est-ce que ñoom ñaar réellement dana am problème d'autant plus boobu ba léegi ñu ngi gis sénégalais ñoo ngi naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre dina am problème mais boobu ba léegi feeñul ci li nga xam ne ni moom mooy administration bu Sénégal ndax ba léegi gouvernement baa ngi dox ñu ngi mëne li nga xam ne mooy des actions du gouvernement ba tey amut leen lu tagateen bi ministre yi ñu ngi liggéey li ñu war a liggéey DG yaa ngi liggéey li président di liggéey lu mu war a liggéey le premier ministre di liggéey lu mu war a liggéey kon effectivement est-ce que ñaar ñi seen problème lan la wala ñoom kenn ku ne dafa am problème mu boppam wala li nga xam ne ni mooy problème mu askan diggante moom ak kaddu yi ñu joxlante ak li nga xam ne moo di askan bu nekkee son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom dafa jàpp ne war nañu mën a réconcilier dafa jàpp ne war nañu mën a toog ak waxtaan suñu biir ba ñu baaliwaat lu bari ba mu jàpp ne li nga xam ne moo di coalition Diomaye war nañ ko organiser waat waaye joxaat ko ki nga xam ne nii moom moo di beneen leader moom mu diriger ko moom xelam dem ci ki nga xam ne nii moom mooy Mimi Touré waaye bu nekkee ki nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal moom def ne loolu jàpp ne waru mën a nekk bu nekk benn coalition bu yóbbu un président de la République au niveau du palais de la République coalition boobu bu ñu demee ba yegg palais de la République objectif am atteindre na ko kon coalition boobu ana nan la war a taxawee mooy dañuy seen coalition bi nan lañ koy reformuler autour du parti bi nga xam ne ni moom mooy parti majoritaire te ku xam ne te ku gis ku nekk xam na ne le parti Pastef les Patriotes moom moo nekk parti bi nga xam ne ni mooy parti majoritaire ci li nga xam ne ni moom moo di ci li nga xam ne moom moo di état bu Sénégal ndax Pastef les Patriotes ñoom si seen i kàddu da ngay dégg ne ñoom ñoo ëmboon li nga xam ne moo di candidature bi ñoom ñoo doon def li nga xam ne moo di candidature bi ñoom ñoo mën a campagne bi ñoo wuti parrainage tey ñoo def lépp ba tey jii son excellence di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw au pouvoir kon donc da ngay gis ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye peut-être mën nañ ko nangul le président de la République ay kàddoom mais que mën nga nangul ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko li nga xam ne ni moom mooy kàddoom ndax tamit ba Pastef di organiser ana ñii tey taxaw naan dana war a réconcilier dana war a def naan fan la ñu nekkoon donc ñoom ñaar bu ñu toogee waxtaan man jàpp naa ne résultat dina am ak ña nga xam ne ñoom la ñu seqal coalition bi waxtaan ci njëkk waaye waxtaan ci li nga xam ne moo di ëllëgu réew mi xam ne kat diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ñoom ñaar seen diggante xiiroo ak ŋaayoo mënu ci am ndax avenir u Sénégal jàmmi Sénégal mu ngi seen loxo kon ñoom ñaar dañoo am intérêt toog waxtaan dañoo am toog intérêt li nga xam ne ni moom mooy mettre le pays à l'abri de tout maanaam jiital intérêt réew mi waaye bañ a jiital kenn ku ne sa intérêt te gëm naa ne intérêt réew mi mooy ñoom ñaar ñu nekk benn ànd liggéey te bañ a déglu yenn ñi nga xam ne ni dañuy yàq li nga xam ne mooy seen diggante ndax askanu Sénégal dama am ci ñoom yaakaar lool ndaw ñi am ci ñoom yaakaar lool kon seen intérêt mooy ñu ànd doxal li nga xam ne ni moom moo di li nga xamante ni moom mooy intérêt public intérêt réew mi ba Sénégal yaakaar gu ñu am ñoom mootali ko yéen nag ñi ngi ñuy bàyyi xel ana lan moo nekk seen xalaat ci kàddu yi nga xam ne moo di Asta Mbacké ak analyse bi nga xam ne nii jot naa koo def jërë ngeen jëf ñu ngi leen jox ji ci yeneen i kàddu incha allah jërë ngeen jëf. di wax rek lu tuuti rek jug dem sama kilifa bi ma woo ni ma naa fekk primature léegi te reporter point de presse bi
ma bëgg a wax rek ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ni tey moom la yàlla dogal mu nekk le président de la République du Sénégal ma bëgg ko rappeler man mii ak moom dañoo ànd Kafountine bi ñu demee Kafountine am benn patriote bu ñàkk bakkanam ci xeex bi biñ koy suul ci armeel yi imam bi nekk di ko ñaanal ndax yërëm ko ndax dañ ko dóor bal mu génn àdduna papay xale bi jug ci armeel yi taxaw ni kii sama doom la imam gaawal nga suul xale bi ñu dem continuer xeex bi may fàttali le président de la république ñu ko ruu boobu noonu nañ ko defal justice ndax dafa am lu tudd karma bu nekk ci moom ma koy fàttali ni moom la président de la république les détenus politiques yi joxe seen life ak ni kaso méttee ñu tëdd ko ci ngor ak dignité humaine ba xëy mën la jox Sénégal gisaguñu benn programme boo am pour boole nañ ci say mbir ci naka noonu la diaspora démb ak barki démb ñoo leen cotiser seen xaalis dina jox campagne bu ñu fi def cotisation diaspora moo ci jiitu te moo ci ëpp doole te moo ci mën tey falu nañ diaspora bu ñëwee Sénégal pour contribuer sax mënatuñu jot kenn téléphone ba mën leen a gis loolu nekkul lu seetlu suñu xol du ma ci guddal ndax li mu bëggoon a bëri na te lu am solo la ndaroon développé mais nit da ngay muñ te nangul kilifa le président Ousmane Sonko moo sama kilifa woo na ma ñaan na ma ni ma naa reporté lii te wuy si ko maa ngi ne wuy si ko asalaamaaleykum wa rahmatullah